بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ورضوان الله تعالى الأكبر عن العبد الخديم وعن جميع أولياء الله المقربين مانغي تامبالي سماي كادو ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindeef yi te yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mbooleem seen di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla dotte ko ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéey ak kanam di Cheikhul Khadim ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul waqt di ñaan yàlla mu yàggal ko fi mottali ay naalam yëpp ak mbooleem mbir yëpp waaye di nuyu di ziar Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa As-Samadiyya di ko ñaanal yàlla suñ borom mottali ay naalam moom itam ginnaaw loolu nag mu am mbégte tey fas yéene soobu ak yéen ci téere bu am solo ci téere Cheikhul Khadim yi ñu koy wax silkul jawaahir fi axbaari sarair téere bu gànjër boobu lañ fas yéene ànd ak yéen tey jii nag di jataay bi njëkk téere boobu nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko dajale moo ko defar di téere bu am solo di téere boo xam ne yaakaar naa siiw na ñu bari ci murid yi boo leen nee silkul jawaahir xam nañu ñu askanalee ko ci sëñ bi te ci njëlbeenu téere bi sëñ bi indi na fa turam wii di Ahmadu Bamba moo wax fa yaqulu lmusnibu raaji xufraana rabbihi Ahmadu Bamba xafara allahu lahu wa li walidayhi wa li jamici l ummati danba mu ne bàkkaaru te yaakaar njëggal ak boroomam te turam di Ahmad Bamba yàlla ko yàlla jéggal ñaari waajuram jéggal mboolem xeet si Muhammad seen bàkkaar kon indi na ca tur wi di Ahmadu Bamba mu ne kitaabun nafiisun téere bu gànjaru li annahu liman laazamahu anisun ku taxaw moom daal sa wéttal la daal ne sammaytuhu silkal jawaahiri fii axbaari sarair tudde naa ko silkul jawaahir fii axbaari sarair kon sëriñ bi téere bi moom dañ koy askale ci moom muy lu wér ci njëlbéen tur wi téere bi mu indi ci turam kon turam boobu ñëw ci rek doy na sëkk ñu xam ne askanale gi ñu koy askanale sëriñ bi lu wér la léeg-léegi ñu askanale sëñ bi lu mu bindul léeg-léegi ñu bëgg koo dindi ñàkk koo askanale lu mu bind waaye bii ne moom ci njëlbéen nga da caa indi turam bii di tur bi Ahmadu Bamba téere bi tamit dañ ko fekk ci yenn téere yi ñu bind ci sëñ bi lu mel ni an nafaxaatul miskiya te al cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawiyu bind ko dañ koy fekk tur bii di silkul jawaahir mu lim ko ci téere sëriñ bi loolu tamit beneen firnde la ci war ne askanale gi ñu koy askanale sëriñ bi lu wér la bu dee nag yan jamono la ko sëñ bi taalif gisuñu exact texte buy wax ni ak sàngam la waaye bu ñu jàngatee gëstu baatu Ahmadu Bamba bi sëñ bi jëfandikoo mën nañoo xam yan jamono la war a doon
ndax sëriñ bi ci njëlbéenam Ahmadou Bamba lañ ko wooyee. Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhu wax na ko ne la ci njëlbéenam daañu ko wooyee Ahmadou Bamba Sall moom sax daanu ko bind Ahmadou Bamba waaye nee na ca ama wasasin la xëy ne foofu kenn waxati Ahmadou Bamba bis bi ko tey nañ ko wooyee Xaadimu Rasuul. kon buñ gisee téere bi mu bind ci Ahmadou Bamba kon dañuy xam ne moo njëkk atum wasasin mooy 1306 ci gàddaay bi mooy at mi mu sañcee Touba. kon téere bi jiitu na sañcu Touba wala mu doon ci at ma njëkk sëñ bi di déclaré ne bis bi ko tey ñu ko woowee ci Ahmadou Bamba waaye ñu ko woowee Xaadimu Rasuul. kon dañuy gis ne téere bi kon ñu ngi bokk ci xasida yi njëkk géej gi ndax sëñ bi am mbindam da koo xaaj ñetti xaaj lu njëkk géej gi ak période géej gi ak ginnaaw géej gi nag mooy atum ama saïd na bi karam kon Sirkul Jawaahir ci téere yu njëkk yi la sëñ bi di dem ci géej gi nga xam ne njëkk na atum Wasasin te Wasasin du sori 1888 jëm 1889 kon jiitu na ko kon loola leer na kon téere bi askan li ñu koy askanale sëñ bi wér na sëñ bi bind na ko lu njëkk atom Wasasin ndax ci atom Wasasin Cheikh Abdoul Ahad nee na la xam ne ko kenn wooti Ahmadou Bamba nañ ko woowee Xaadimu Rasuul ne daana ko bind sax kon bu ñu gisee mu bind ko li xel mën a jàpp kon mooy jiitu na lool. téere bi nag ñu ngi ci sukkandiku ci nusxa boo xam ne nii ñi ko def dirasa ak taxqiq mooy Ahmadou Bamba Seen ak Abdullahi Diop al-Maliki ak Abu Madiana Soaybu Thiaw al Azhari yu atuyu téere boobu ñu def ci taxqiq def ko taxqiq moom Sirkul Jawaahir téere boobu lañuy wax ci lañ ànd ak yéen insha allah. Sirkul Jawaahir nag téere bu fees dell la ak ay njariñ ak i gànjar sëriñ bi dajal na ci lu bari ci ay aaye alquran indi na ci lu bari ay ahadisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ci ay ñaan ak ay askar yu bari yuñ toxalee ci yonante bi ak yuñ toxalee ci mag ñu baax ñi ak yuñ toxalee ci xukkamaaw yi ay askar yoo xam ne day setal biir ay yoo xam ne day sellal bakkan ak conscience ay ñaan yoo xam ne day jubal ci soobu jëm ci yàlla kiy jaamu yàlla indi na ci tamit ay xibaar yu bari ak ay xisas yu wuute ci yoo xam ne day dëddaloo àdduna day tax nit ki njàccaar ak yoo xam ne day tax nit ki dootul xeemeem àdduna sëñ bi ci wàllu sax moo ko mel ne kitaabun nafiisun sëñ bi moo ne téere bu gànjaru la téere bu am solo la téere bu valeur la ndax ku taxaw téere bi day nekk sa wéttal mat na la sëkk wéttal sëñ bi nag moo waxal boppam ni mu defaree téere bi nee def na ko ñaari bunt nga def téere bi bunt bu njëkk bi mu tuddee ko fi axwaali dunia wa fi dikri xikaayatin wa fawaid xam ne bunt bu njëkk bi mi ngi ciy traité mi ngi ciy leeral mi ngi ciy wax lu jëm ci mbiri àdduna ak tudd ay nettali ak ay njariñ nga xam ne ci biir fusul yu te bunt boobu wax na ci àddina masal ay aaya ak ay ahadis ak ay jeexital ci mbiru àddina ak ñàkk solo àddina tudd ci lenn ci xibaaru borom xam-xam yi ak ñu dëddu àddina ak jaamukatu yàlla yi ak seen dëddu ci jiite ak atte ak dëddu moytu na ko jaxasoog buur yi ak jaraaf yi waaye bunt boobu sëñ bi indi na ci lim bu am solo ci waxu xokkamaaw yi waxu saag yi ci yonante yi ak saxaaba yi ak taabihiin yi te mooy ñu topp ci saxaaba yi
ak waxi sang yu tedd suufiyanke yu tedd ya indi na ci waxi sayyidul wujud sangub mi ndefi te mooy sallallahu alayhi wa sallam indi na ci waxi sayyidna isa alayhi salaam indi na ci waxi sayyidna Musa moom itam ala nabiyina wa alayhi salaatu wa salaam wala wa alayhim salaatu wa salaam boo ci dugalee Musa ak Isa indi na ci waxi Aboubacar Omar Ousmane waxi Aboubacar Omar wa Aliyu ibn Abbas Kahbul Ahbar Alxasan Albasri Sufyaan Assawri Fudayl ibn Iyaad Shaqiq al-Balqi Xaatim al-Asam Saalu ibn Abdullahi at-Tasturi ñi ñëpp seeni wax sëriñ bi indi na ko ci biir Silkul Jawaahir waaye sëñ bi wax na ci bunt bi ci ay mbir yu am njariñ ci àddina ak alaxira indi ci ay azkar ay dikar ay ñaan yoo xam ne adhiyatun maxsuur la askaarun maxsuur la indi ci ay ñaan yuy bijji wërsëg ñaan yoo xam ne boo ko la jëfandikoo sa wërsëg dana bari indi ci ay ñaan yoo xam ne day jañ day dàq musiba yi indi ci ay ñaan yu dàq stress njàqare indi ci biir buntu bu njëkk boobu ay ñaan yoo xam day fekk balaa yi ak ñaan yuy fekk fitna yi indi ci ay ñaan ak i azkar yoo xam ne nii day taxa mucc ci pexey buur yi ak jaraaf yi indi ci ay ñaan yu am njëriñ ci dàq lépp looy ragal wala indi ci ay ñaan yoo xam day taxa mucc ci lenn ci gàkk yi ñaan wala yoo xam doo ko jëfandikoo doo gumba indi ci luy faj yenn feebar yi kon indi nga ci daal lu am solo am na lu ci indi loo xam ne xaw na aju ci ilmul asraar muy xam-xam boo xam ne wax ci xuruful njëriñ xurufi ak asmaa yi waaye indi na ci buntu bu njëkk bii ci Silkul Jawaahir te mooy axwaalu dunya wa dikru xikayaatin wa faayda indi na ci ay askar yoo xam ne askar nubawi as-sarif la as-sarif ñaan yu jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yi def suba ak ngoon ak booy tëdd indi na ay texte ay yax yu xëyloo ci saxoo tudd yàlla ak jéggalu yàlla ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne day leeral ne jullit bi daal way gëm bi dafa war a nekk waxtu wu nekk ak boroomam barab bu mën a nekk boroomam teew ci moom makkaat barab bu mu nekk jamono jëm nekk mu teew boroomam teew ci moom mu di ko tudd ci ak yëngatoom ci ak dalam ñàkk sàggan te bañ caa tàyyi kon lii mooy bunt bu njëkk bi ci Silkul Jawaahir fii axbaari salaale kon bunt bu njëkk bi mi ngi noonu nii la ko sëñ bi tëralee ginnaaw indee mu xaddama bi ba noppi faslu bi ci njëkk chapitre bi ci njëkk mooy tanaku loo ci bëgg àddina faslun fi taadiri min xubbi dunia ñaareel ba sëñ bi wax xurmatu axdi rashwa maanaam ger jël ger ni mu araamee ba loolu jeexee bu indi ca ay xikam ak ay njariñ ba loolu jeexee mu indi ci bunt boo xam ne day tudd pexey àddina ak àllaaxira moo leen seen indi ci ay mbir bu loolu jàllee mu indi ci ay mbir yi nga xam ne day jañ musiba yi bi ci des ba loolu jàllee mu indi chapitre fas la boo xam ne nii ci mucc ci buur yi ak jaraaf yi ak ñu dul ñoom ba loolu jeexee mu indi ci loo xam ne day tax a mucc ci gumba ak balaa ak dënnu ak melax mu indi ci alxiiratu fi salaamati ña indi ci yoo xam ne boo ko defee danga mucc ci gumba am na ci lu ñuy jàng am na lu ñuy bënd sëlma loolu dañ ci agsi ba loolu jàllee mu indi yi ñuy def ngir mucc ci balaa yi ba loolu jàllee mu indi ci ay ñaan yoo xam ne ngir koo xam ne say bor daa bare alxiiratu li man kasurat duyóonuhu bi ci des mu indi ci
ay yoo xam ne nii ngir wattu ak sàmm sa alal la loolu soxla nañ ko ci jamono bi nga xam ne tuxalkat yi ak sàcc yi bari nañ ba koy des bu indi ci alxiratu fi sixatil badan sëñ bi indi ci traité yuy tax a am wér-gi-yaram loolu nit bu ne wala nit ko ne soxla ba ko ba loolu jeexee nag mu indi nag baabun fi dikri ahadisin mastura an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ci ay dikar ay ahadis yoo xam ne dafa jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te muy ahadis yi dëppoo li muy traité ca buntu bu njëkk boobu mu tëjee buntu bi nag faslun fi dikri fadli dikrillah wa salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wal istixfaar mu tëjee ko nag buntu boo xam ne ni ngëneelu tudd yàlla ak ngëneelu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelu tuubal yàlla suñu borom kon lii mooy buntu bu njëkk bi lii la ci sëñ bi wax buntu ñaareel bi sëñ bi da koo jagleel ci tiitaanga àllaaxira sëñ bi tuddee ko fii axbaaril mawti wa axwaalil aaxira wa maa yataallaqu bihima lu jëm ci wàllu dee da ci wax ak mbiri àllaaxira ak la aju ci dee ak àllaaxira ñaareelu bunt bi ci circle de waxee loolu lay traité sëñ bi ni ko tëralee indi na ci mbiri àjjana wax ko garab ya nekk àjjana xulul ay ni dañ mel indi ci dee ak génn ruu ci yaram allahu akbar wax na ci ruu waxi borom xam-xam yi ci moom wax ruu yi buñ génnee àdduna fa ñuy dëkk indi ci nag ay mbir yu jëm ci tiitaanga yi mbir yi nga xam ne dalay musal ci tiitaanga yi àllaaxira mbir yi nga xam ne day tax nga mucc ci tiitaanga yi àllaaxira mucc ci sukkuraat bu metti yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci buntum ñaareel bi lu mel ne sàbbaal yàlla farfe julli juróom dundal jàkka ay saar wala ay aay yoo xam ne spécial ngir lool la ngir mucc ci tiitaanga yi àllaaxira ak sukkuraatu dee ak mettitu dee li ëpp nag ci buntu bii buntu ñaareel bi sëñ bi nga ko jëlee ci téere bu ñu wax sajaratul yaqiin sëñ bi ko am honnêteté intellectuelle la lu mu la wax dalay wax xam ko jëlee téere ba mu nekk te loolu lañ soxla ci jamono ji la maanaam dangay wax nga wax fan ko jëlee wax fan ko sukkandikoo loolu lu am solo waaye ñu bari dañu bastura rek dañuy tëb rek waxi jàmbur xam-xamu jàmbur mel na ñoom ñoo ko gëstu mel na ñoom ñoo ko defar te fekk waxi jàmbur la ñuy wax subaana na lii maa ngi ko jëlee ci téere sàngam maa ngi ko jëlee ci nangam maa ngi ko sukkandiku ci téere sàngam loolu la ñuy wax al amaanatul ilmi te mooy honnêteté intellectuelle léegi nag sàcc xam-xam sàcc ay article sàcc ay nangam sàcc ay maxalaat dafa xew ci jamono yi nit wax benn wax ci barab nga dégg ko nga njëkk a dem ci télé wala dem ci rajo yi wax ko fa mu mel ne yow yaa ko wax wala gëstu nit dara gëstu ci nit dara mu wax la ko nga bind ko ci téere te amoo honnêteté bind na lii maa ngi ko jëlee ci nangam ëllëg ko gis téere boobu jàpp ko ne yow yaa ko wax yaa ko sos ki la ko joxoon sax ëllëg bu koy wax jàpp ne sa téere la ko jëlee loolu du honnêteté intellectuelle te dafa bari ci jamono yi sëñ bi nag moom loolu gënu ko kon ñun ñi topp ci moom yaakaar ko war nañoo bàyyi xel loolu moo tax da nga gis lu mu la wax ci bunt bii mu ne lii maa ngi ko jëlee ci sajaratul yaqiin lii maa ngi ko jëlee ci busraal kay imaamu Suyuuti dana ko tudd leen ay masaajid yoo xam ne ci la jëlee li muy wax kon téere bu am solo la da nga gis téere bu ñuy wax al-Hisnul Aziim min kalaami sayyidil mursaliin te imaam Samsuddin Abil Xayr Muhammad ibn Yuusuf ad-Damasqi as-Saafi bind ko dana ko indi lu bare bare kitaabu Nuurayni fi Islaahi Daarayni sëñ bi la ko tudd ci buntu boobu ak nga xam ne Jamaaluddin Muhammad ibnu Abdurrahman ibnu Omar ibnu Muhammad ibnu Abdullahi as-Sahiir bil xadis yi tafaatu ci 780 ci gàddaay bi moo ko defar ak da ngay gis mu indi ak Tibrul Masbuuk fii nasiihatil mamluuk boobu borom xam-xam bu mag bi
Abu Hamid al-Xasaali mi nga xam ne mi ngi génn àddina ci 505 moo ko defar sëñ bi dina ko tudd ci biir téere bi nga xam ne toxal na ci moom ay xibaar yu bari ci mayete ne ko àddina da gis naan o fi tibbil masbuuqi lil Xasaali radiyallahu anhu xikaayatu kaana Muusa alayhi salaam yunaaji rabbahu ala tuur fa qaala fi munaajaati dañ gis sëñ bi di tudd téere boobu ci lu bari danañ gis mu naan waxat awdaxa sayxuna alxasaali radiyallahu anhu xaala dunya ala amsalati minha kon gis nga sëñ baa ngay wax ay sursam fi mu jëlee wax téere bu ñuy wax minhaajul xaabidin ila jannati rabbil alamin imaamul xasaali moo ko taarif sëñ bi dana ko tudd lu bare bare nga dégg mu naan waxaala alxasaali fi minhaaji faalam bi anni saaltu baxda masaayiqina amma yaqtaaduhu awliyauna min qiraati suurati Waaqia danañ ci ashabu iblis fi tafsir kitaabillahi al-aziz te Cheikh Mouhamed Ibn Mokhtar Ibn Mouhamed Ibn Sahih al Mokhtar tafaatu junni ak téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn di borom xam-xam ci borom xam-xam yi as-Sanaaxi moom itam moo taalif xaatimu tasawuf bi nga xam ne moom la sëñ bi waaye bokk na ci sëñ sukkandiku waaye masaali ko ñu naan moom itam danañ gis téeram boobu di azhabu iblis sëñ bi di ko tudd ci sirkul jawaahir fi axbari raay mu bokk ci ay source sëriñ bi waxat noxee la sayxo àll ani zahab iblis tudd na ci moom lu bari ni mu ko waxee wa fi iblis lil yadaali yi kama yajibu tajannubu ahlil bidahi wal ahwaayi kadalika yajibu tajannubu muxaalafil umaraa'i wassalaatiin surusul askaar al maxiyatu lil azhar te ak Cheikh Sidi Ibnu Mokhtar Ibnu Hayba Ibnu Ahmad moom itam nga xam ne mi ngi génn àddina ci atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent 1284 yadaa yi moo tolloog 1868 moom itam sëñ bi tudd na ko lu bari ci sirkul jawaahir da nga fekk waan aussi sususi askaari al maahiyati lil awsaar li sayxina Sidiya rahimahullah wa nafaana bi barakaatihi wa mimma yustaxmalu lis salaamati min ahdaayi ak fi mu wax aussi sususi askaar fa mimma yustamalu lissalaamati min ama aadana allahu wa iyaakum minhu amin bokk na ci téere yi sëñ bi def ci buntu ñaareel bi nga xam ne ay suufam la busral kayib fi liqaa'i adib te Asuyuti bind ko te mooy Jalaaluddin Abdurahman ibn Abi Bakar Asuyuti mi génn àddina bi nga daal di amee juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak benn muy téere boo xam ne ci mbirum barsàq lay wax ginnaaw ko dafa talxiis tuddee ko sarfu sudur bi sarfi xaalil mawta wal xubur téere boobu sëñ bi tudd na ko lu bari ci sirkul jawaahir léegi-léegi mu tuddee busral kayib fi liqaa'i mawlal habib kon indi na ci lu bëree bëri dara téere bu ñuy wax sajaratul yaqin wa taxliqi nuuri fiihi muslimin wa bayaani xaali xalaa'iq ilaa yawmi diin moom itam sëñ bi yaakaar naa indi na ko ndax ngay gis naan wa fii sajaratul yaqin lil ashari yi moom itam ci suuf si sëñ bi la ci buntu ñaareel kon téere bu am solo la léegi sëñ bi indi téere bu ñuy wax mansuubul axbaar léegi sëñ bi indi ko ak taxqiiqul mabaani kon gis nga buntu ñaareel bi baabu saani ci téere bii moom la muy wax mooy mbiru dee ak mbiru àllaaxira ak la aju te ñoom ñaar moom lay wax nga xam ne tudd na ci mbiru àjjana am na ci chapitre boobu garab yi am ci àjjana ci mu tudd ñaar am na ci chapitre boobu xurul xëy yi am nañ ci seen faslu tudd musiba ñi am bu nit ki di faatu ak muñ te foofu indi na ci faslu boo xam ne xuruju ruux min al badani buru gi di génn ci yaram yi waaw mamaa bu doy waar waxtu bu doy waar loolu sëñ bi indi na ci indi na lii taxawut ci taxawaayu gis pénc ya wala gis pénc ya fu ci ne da cee taxawut
indi na li ñuy talqiin li ñuy sara indi na ruu jiit bi gëm yàlla bu ñuy jël ruuxam bu ñuy gëm ruuxam la muy dajale am na soxla boo xam ne ci tudd fitnay bàmmeel la ak tudd malaaka yi nga xam ne buñ dugalee rek ci bàmmeel mooy njëkk a ñëw lu njëkk munkar ak nakiir di ñëw loolu sëñ bi indi na ko ci surtout di waxee ci buntu ñaareel ko indi na buntu boo xam ne chapitre boo xam ne fasl boo xam ne fi zikri ahli ilmi la indi na nag buntu boo xam ne ci tudd arwaax la ruu yi la ak nag ruu yi fa ñuy dëkk ginnaaw ci nit ki faatu kon lii mooy téere bi ci tënk bi surtout di waxee fii axbaari saahir sëñ bi lii la tënk ci surtout di waxee kon nag ñu ñëw ak yéen nag ci jëmmi téere bi te ñu wax ne ñu ngi sukkandiku fii surtout di waxee fii axbaari saahir bi nga xam ne diraasa ak taqiq Ahmadou Bamba Seen ak Abdoulaye Diop al Maliki ak Abou Mariam Sow bu kaw ñoo ko def liggéey nañ ci liggéey bu am solo ñoom ñooñu kon loolu am na solo téere bi sëriñ bi mu ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim tàmbali ay waxam ci turu yàlla mi nga xam ne mooy yërëm koo neex ci àddina yàlla mi nga xam ne mooy yërëm koo neex ci àllaaxira wala arrahman yàlla mooy kii yërëme xéwal yu digg yi arrahim yàlla mooy xéwale kii xéwale xéwalu sawi te mooy basmala nga xam ne yent ne kullu amrin fii baarin laa yubda fii bi basmala foofu abtar bépp mbir bu ñuy tàmbali ko ci bis nga xam ne mbir moomu dafa puuñ dafa ñëw bàtte kon baat boobu la sëriñ bi tàmbalee téere bii di sirku jolaate bismillahi rahmaani rahim te moom la su borom tàmbalee alxuraanam yi nga xam ne ñëw na ci alxuraan téeméeri yoon ak fukk ak ñeent saar wu ci ne moo ko tàmbalee ba mu def benn saar muy suratu Taha te indi na ko ci biir suratul moom bi innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim kon surtout moom rek la bisimilah la ñëw ñaari yoon benn saar rek la ñëw mooy surtout Tawba mu ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima sunu boroom yàlla na julli sunu sang Muhammad salmal ci moom ak salmal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon jëfandikoo aaya boobu moo tax mu ne wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima ginnaaw ba mu jeexalee loolu mu ne alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam mboolem xaaju ñeenti cant yëpp ñeel na yàlla bi nga xamee ne moo xamal nit lu xamutoon iqra bismi rabbika xalaqa xalaqal insaana min alaqin xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam gis nga kon xoo mboolem xaaju ñeenti cant ñeel na yàlla képp rek dong yàlla moom nga xam ne moo xamal nit lu mu xamutoon suma salaatu wassalaamu ala nabiyihi safiyihi al aydami mu ne bu loolu jeexee nag julli ak sëlmal wala doole ko tedd ba ak doole ko wóolu yàlla nekk ca yonente ba safiyihi yàlla nekk ca safiyihi comme sellal kooku mooy ay al aydami mooy xaayaan mooy géej ndàmbalaan kon duñ sant yàlla dañ ko war a tàmbale ni bu ne kullu amrin fii baarin laa yubdax fiihi bil hamdalati fa huwa abtar ay qalilun wa naaqisul baraka la sallallahu alayhi wa sallam bépp mbir bu ñuy tàmbale ci alhamdulilahi rabbil alamin loola dafa kuuñ dafa néew barke ba mu noppee mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag indi rek wa ala alihi wa sahbihi te moo tax indi deful salaatul baqara moo tax mu tekk ne ak yi ñam ak sàmbaam li fekk ñi ngi jëfandikoo ci kaw aliba yi li fekk ñi ngi jëfandikoo ci kaw kayit yi bik ma mi la
fawqa al alwaaxi wal awraaqi al xalam li fekk ñu ngi bind ci aliwa rek wala ñu ngi bind ci këyit rek julli ak sëlmal ñu nekk ci yoon bi ak yi ñoom ak saaba allahu akbar mu ne am naa bax ba mu defee sa tudde yàlla sant yàlla julli na mu amaa bax ginnaaw loolu nag fa yaqulu mi ngi wax wax dana wax al muslimu raaji xufraan rabbi aji bakkaaru ja fa yaakaaru njëggalal boppam al muslimu min baabi tawaadu ndax xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiina ci lay dugg kon ki wax noonu te yaakaaru njëggalal boromam kooku mooy kan mooy Ahmadu Bamba mooy turam bi ñu ko tuddee sëriñ bi daa bari ay tur am na Ahmad Bamba am na xaadimu rasul am na xadimu rasul am na al abdul xadim am na borom braab bi am na yeneen te waxatul asmaa yi tadullu ala sarati sama bari ay tur day tegtale tedd ngay loola la bari ci wax mu ne xafara allahu lahu wa li waalidihi ci wax di tudd Ahmad Bamba yàlla na ko yàlla jéggal ñaari waajuram wala jamiil ummati zanba yàlla na yàlla jéggal mboolem xeet si naa moom yëpp jéggal seen bàkkaar waaw waaw mu ne haada lii kitaabun nafsun téere bu gàjjar téere bu bëgg li annahu ngir moom téere bi aniisun wéttal la li man laa sama ñëw ko taxal moom kon ku bëgg wéttal silkul jawaahir mën na fekk wéttal ci waxi Seexul Xadiim sammaytuhu tudde naa ko silkul jawaahir caq wurus caqi wurus fii axbaari saraay ci xibaar yu nëbb yu nëbb yi moo xam lu baax la fa wax la wa jaaltuhu def naa ko abwaaban muy ay bunt kon ñaari bunt la baabul awal ak baabul saani baabul awal bi muy fii axwaali dunia wa fii dikri xikaayatil wafaaya bunt bu njëkk bi rek ci tudd mbiri àdduna la ak tudd ay nettali ak ay njariñ kon bunt bu njëkk bi ci loolu la jëm mbiri àdduna rek ak ay nettali ak ay njariñ bu tàmbale ko waxalam ayyuhal axu fillah yow mbokk mi ci yàlla xamal lan lay xam mooy anna raaxatu dunia ayyaamun xalaay noflaayu àddina bii bu fekkee àddina am na noflaay ay fan yu néew la te wa aksaruha te fanam yu néew yooyu bu fekkee noflaay am na ci munaxasun bi taabi fanam yu néew yooyu dafa ànd ak coono wa masuubun bi nasab bi dañ koo koojeeg coono waaye wa bi sababiha tafuutu raxatal axad ci sabab nag fa lay noflaayu àllaaxira li nga xam ne hiya daimatul baaxiya fa lay faate wal mulku li fi raafin alaha nguuru àllaaxira nga xam ne amul fu mu yem amul jeexalukaay wala nihaaya kon fani àddina noflaayu àddina fan yu néew la te dañ koo jaxasoo ay coono ak ay jafe-jafe te boo nekkee ci àddina di sàkku noflaayu àddina ba fàtte sàkku àllaaxira waa noflaayu àllaaxira raw la te àllaaxira moo sax moo dakkatu fa nga amee nguur gu dul jeex nguur boo xam ne amul fu mu yem mu ne kon fa saxalun ala al aqili an yasbira fi hadi al ayaami al qalila kon war naa yomb boo xamee lii ne àddina noflaay amul fi wala bu amee ay fan yu néew la xam ñu koo jaxasee ay coono soo xamee loolu te xam ne boo sàgganee wut noflaay àddina ba fàtte fàggu àllaaxira nga xam ne mooy sax mooy des fa nga amee nguur bu jeex soo xamee loolu war naa yomb ci yow nag nga muñ fan yu néew àddina nga xam ne ay fan yu néew la nga muñ li yenaa la raaxatan daa'imatul mel sa ngir nga am noflaay bu sax boo xam ne du jeex moom amul fu mu yem kon àddina lu ñàkk solo ay fan yu néew la waaye nag fanam yooyu li muy néew néew te amul noflaay fi la nit ki war a sonnee ba defar àllaaxiraam ji nga xam ne moo sax te moo des fa la nguur bu dul jeex amee ku am xel war naa bàyyi xel loolu ku am xel loolu dana yomb ci yow kon fii la sëñ bi njëkk tàmbale yow
xamal ne ne àddina noflaay ay fan yu néew la te dafa fanam yu néew yooyu ci di fanu noflaay dafa jaxasoo coono ak ay jafe-jafe sëñ bi tekk ne wa aw daxan leeral na say xuna sunu sëriñ alxazaali yi ay koñ xazaali kooku mooy xujjatul islaam kooku ñuy dàqantale Abu Hamid mooy Muhammad ibnu Muhammad at-Tuusi as-Saafi mi ngi faatu ci bi gàddaay bi amee juróomi téeméeri at ak juróom 505 borom xam-xam bu mag la woon faqih bu mag la woon kenn la woon ci sufiyanke yi mag yi ci sangi sufiyanke yi bokk na ci ay taarix yu gën a siiw Ihya Ulumuddin ak Bidaayatul Hidaaya ak Minhaajul Aabidiin sëñ bi lu bare bare bu xabaar boo demee ci masaal nee na fu ma waxee xaal rek dafay dellu ci imaamul Xasaali as-Sahiih te sëñ bi fonk la moom imaamul Xasaali nee na sunu sëriñ al-Xasaali leeral na xaala dunya ala amrat minha leeral na mbiri àddina ci joxe ko ay misaal nga sëñ moom bu tuddee borom xam-xam yi yéen jiitoon da leen di war ba al ma dal leen say fanaa la wax sunu sëriñ ba mu noppee ne ya radiyallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm ak wuteeg borom xam-xam yi jamono yi da ngay tudd borom xam-xam bu la jiitu raw la fopp gën laa sellal jeexal xam-xamam ci lislaam ak laajal bi nga gis gone gu ndaw ñëw dina am di ko critiqué di wane ay defam di wane ay defam di ko jéem a daj te kooku rek borom xam-xam ñëpp nangu la kon ndey Seexul Xadiim moom ni ñu jëfandikoo fii ñëpp war nañ ko jaral waxat aw daxa sayxuna al-Xasaali radiyallaahu anhu ak mu wuteeg waa jamono ji gis borom yi xam-xam yu jaxal tàkk seen xam-xam seen lépp seen dund ci xam-xam bind ay téere bàyyi fi ñu ñëw di leen takk fiir ñu ñëw di leen dajji di leen wax lu kenn mënta dégg loolu du njàngaleem sëñ Tuubaa de moo tax li sëñ Tuubaa yor ñoom tàcceel leen ci loolu ñoom te loolu li may wax nag bari na ci jamono ku xool gis ko ku làmb daj ko borom xam-xam yi nag ñu bind ay téere ñoom di leen ŋàññi di leen takk fiir di wax ñoom lu safaan loolu moom du njàngaleem sëñ Tuubaa kon waxat aw daxa sayxuna al-Xasaali radiyallaahu xaala dunya ala amrati kon mbir àddina yi imaamul Xasaali nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala fi ihdaa yonent bi yàlla julli ci moom ak ñoom ak saxaaba yàlla julli ci moom sëlmal ci moom wax na ci wane njabaru àddina li ngeen di wax inzaaru dunya teet leen may dina ko leen àddina fa innaha naka moom àddina asharu moo gën a mën a njabar min haaroota ak maaroota àddina moo gën a mën a njabar haaroota ak maaroota ñooñu alxaan tudd leen wax ñoom kat bala ñu maa jàngal njabar sax dañ la wax ne innamaa nahnu fitnatun falaa takfur ñun de fit nañoo bu ngeen de kon àddina moo dàq njabar haaroota ak maaroota mu ne wa awwalu sihriha njëlbeenu njabaram am na xaa naka moom àddina turika dalay wan te am na xaa naka moom àddina saakina su dafa dal xindaka ak yow dafa dëkk ak yow mustaxil su dafa dal ma ak ànd ak yow àddina daal dañ day njëkk a njabare bu njëkk mooy bu la dëgg mu ne day mel ne dafa sax ak yow day mel ne du tàqale ak yow dafa mel ne foo jëm mu ànd ak yow waaye we saa am man saa boo ko seetloo dëgg-dëgg xiltaxa saakina da la yaakaar dafa daal ànd ak yow te jamono ji lay wan ne mi ngi daal ànd ak yow wuxiya sa moom àddina haajabatun aji daw la min ko ci yow naafiratun aji fan la an ko ci yow al dawaa mi ci bata àddina da lay wan ne mi ngi ànd ak yow ba noppi nag dëgg fekk booba bi ngay wan loolu moom dëgg na ak dëgg na wan na la ginnaaw wa innama tasalsalu daratan ndànk te lay wane ginnaaw di dem te yow jóg nga jàpp ne mi ngi ànd ak yow te waxtu bu la wane ne mi ngi ànd ak yow moom tàmm na ndànk di la bàyyi loolu lu jar a bàyyi xel la ci mbiru àddina
mu joxe misaal lañ wa masalu dunya ka masali dil nee na misaalu adduna daa mel ne misaalu ker buy toog ci garab dana xam isaa raaytahu xasibtahu saakinan par moom boo toogee ci ker da ngay jàpp ne ker ga ko faral du fi jug te huwa yamuru daay te moom ñu ngi romb ñu ngi wax fi ngay xamee ne ker gi dina dox da ngay toog ci ker bu neex lool ay 8 heures 9 heures waaye boo toog ba ci kanam ba ker gi tàmbali dugg da ngay jëkk nekk ci naaj bi loolu moo lay xam ne kon ker gi mu nga doon dox sëñ bi ne nag fa kazaalika amru insaan mbiru nit ki noonu la mel yamurru bi tadriiji xalatul am ndànk lay dem wa yanqusu kulla nafs waxtu wane sa dund mi ngi wàññeeku te yow doo bëri wa kazaalika dunya ak tamit noonu la mel tuwaddi'uka wa tahrabuka at na mi lay tàgg ki la daw wan la ginnaaw wa anta xaafin te yaa ngi sàggan laa tax wa zaafilun laa tax yaa ngi sàggan doo yëg sax ne àdduna ñu ngi leen xam nga nit ay fan la nit koo gis ay fan la bis bu dem ci yow am na lu wàññeeku ci yow te lay wàññeeku te lu yokk ci jeex la jëm dundu doomu aadama noonu la nit ki saa yoo xëyee dana jege sa génn àdduna dana jege sa faat te doo ko yëg allahu akbar da ngay jékki-jékki rek tit ba moo tax dañuy wax damaa xamul kii def anniversaire dangaa war a bég ngir sa at yi yokk at yi nga def sa adduna yokk na waaye dangaa war a tiit ndax at yi nga war a dund wàññeeku na ñun nag daa mel ne ñun bég tamit lañ gën a fësal at bi bés bay nangam ak nangam wala ni danga gën a benn at mais sa dund benn at wàññeeku tiit nga war a def ndax yaa ngi gën a jege àllaaxira suñ bi ne wa min haa bokk na ci njaboot àdduna wa min haa wala bokk na ci misaal yooyu am na min sihrihaa bokk na ci njaboot àdduna am na xaa naka moom àdduna toujours day feeñal naka ñeel la mahabbatan ak cofeel li tax saxaxaa ngir di bëgg day ñëw abord la di la woon ak baax di woon ak cofeel ngir nga bëgg woon ak baax wan la ak mbëggeel ngir yow nga bëgg ko wa turika annaha laka musaa'idatun di la wax de moom day ñëw jàppal la wa annaha la tantaqilu min indika ila xayrika di la wax ne moom bu xasee ñëw ci yow daa dal ci yow du la bàyyi mukk dem ci kenn ku yow su ko defee nag ba nga jàpp loolu nag mu di la woon ginnaaw nag ndànk ci ak càggante du ko wér mu ne wa masaluha misaal adduna daal mooy ka masali imraatin fajiratin daa mel ne jigéen bi kàccoor jigéen bi say-say xaadiatin li rijaal nga xam ne moom liggéey mooy nax góor ñi rek xatta ida asiquha bu la yotaanee ba nga bëgg ko daxathum ila baytiha mu woo leen ca néegam nga ñëw yàpp ne yaa ne faxtaarahum waxalakatum mu fexeel leen rey leen adduna noonu la jigéen ñi lay yootal ba nga bëgg ba ñëw këram mu rey adduna noonu la mu ne war a Isa alayhi salaam ak dunya fii mukaasafaati yonent yàlla Isa alayhi salaam dafa gis adduna ci mukaasafaam ci yenn yi ko yàlla suñu borom wu ñii mu gis adduna wu yemul adduna ala surati ajuusin xarimatin adduna mu gis ko ci melal jigéen ju mu bat xabidaat fa xaala laha Isa alayhi salaam moo wax adduna kam kaana laki min azwaaj ñaata jëkkër nga am fa xaalat laa yuxsawna li kasratihim mun adduna ko mënu ma koo lim de mënu koo takk de ndax dañoo bari jëkkër yi ma am dañoo bari Isa alayhi salaam ne ko maatu anki aw tarafoo ñoom da ngaa nekkal ñoom bañ faatu wala ñoo la xase fa xaalat adduna ne Isa alayhi salaam bal ana xataltuhum wa afnaytuhum man maa leen rey man maa leen jeexal yonent yàlla waa ajaban li haulaai
حمقى الآخرين الذين يشاهدون ما بسواهم سنأتي وهم في كراههم من في على حيث حزام من يجيبنا لول يجيبنا ci ñu déssé ñi ñi nga xamné ñom ñi ngi gis yow na nga def sa jëkkër jëkkër na nga jëfënté ñom ñi ko gis jaxale mom ba nopp yow ñu xey ñu ñu la yëm nañ kenn ko gis ñun jot na gis ñu àgg def nit te teew yaa ngi gën a ba xat bi loolu ci àgg la teg te bopp sëñ bi nee na wa minha bokk na ci misaal yooyu anna min fiira bokk na ci jabaru àdduna annaha tuzayinu zaahiraha bi mahasini àdduna apparence am ci téema da koy taaral rafetal ko defal ko ba mu jekk wa tuxfi mihanaha wa xabaiha fi batiniha ko ne ay coonaan ay bonam mu nëbb ko ci biiram ngir am li taxural jaahila bima yaraahu min zahiriha ngir mu nax ci réer mu nax ko ci li muy gis ci biti jàpp na ni biti rafetee noonu la biir bi rafetee te fekk biir bi moo rafet waaye biti moom lu bon la sëñ bi nee na wa misluha ajuusatun xabiixatul manfar misaalu baddi daal mooy màggat moo xam moo xam ne gis nga daa ñaaw lool muy aji ñaaw xoolukaay bokkul boo dee ko jàpp gis nga bind bu ñaaw la waaye kuf fii wàccaa dafay nëbbu tax ñaar sol yëre yi gën a rafet woo ko sa yoonu ba noppi nag tamit waaj ba fekk tuwaale ko nag gis loolu nag jàpp nañ moom ni bitig mel noonu la biir bër waaw lu tax mu def loolu li sax seen xalqa min bahir ngir mu nax nit ñi koo xool fa sori boo ko gisee sori jàpp ne nga rafet la fekk fa sori muy nag boo ko bëggee nag ba ñëw jëfante moom fa isaa kasafoo xanaa xitaaha boo demee nag ba wuññu muraayam la aw ximaa la wala muraayam la bay dindi waal xaw xanaa isaara dindi kumbaam la nga gis ko muy màggat mu xam daas ñaaw mu ne nag moo xalaa ma xabbatiha ñu rëccu nag bëgg bañ bëggoon àdduna bi ma saaxadoo ngir lañ jàkkaarloo min xabaatiha ci ak bonam waaye ak lañ jàkkaarloo min xadaaiha ci ay gàccaar kon àdduna jigéen bi màggal la ñu xam daas ñaaw lool nëbb karam la sol yi ñu rafet tubaab su boo ko gisee muy mel nañ rafet nga bëgg ko dem nag ba dindi mu ay la dindi ku mësa nag fekk ko muy màggat ma xam laa souvent nag nga rëccu ci loolu nga ko doon bëggee nee na àdduna noonu la sëriñ bi nee na waxaat jaa fil xabar anna dunya yuutaa biha yawma alqiyamati fi sifatin hajuusatin xabiixatin shawhaa al-ayni waxtat al-wajhi qad fatahat faaha wa kasharat an anyaabiha nee na ñëw na ci xabar ñu ne bis tey dañuy indi àdduna ci melaw jigéen wu bon jigéen bi xabiixatul wajhi kanam bu ñaaw kanam bu bon bët yu wett waxtaan la ci aji ñaaw kanam ku tiis kanam ubbi gënuñ gën a signe ay gëñam fa isaara ahal xalaa'iq mu nekk nag ñu ko gisee ci melaw yii moom àdduna xaalu nausu billahi ma haadihi alxabiixatu sawhaa noonu mu ci yàlla waaw lu ñaaw lu bon lii moom lan la fa yuqaalu lahum ñu wax leen ñoom nit ñi yoon laaj ñu lan la haadihi dunya allati kuntum alayha tataxaasabuun lii daal mooy àdduna ji nga dem iñaanantee àdduna ji taxam ngeen di iñaanante moo nekk nii wa li ajliha kuntum tatafaajaruun àdduna ji tax ngeen daan xuloo moo nekk nii wa tasfikuuna dimaa bi xayri xaqin àdduna ji taxoon ngeen di tuur deret ci lu dëgg moo nekk nii
wa taqta'uuna arhaamakum adduna ji taxoon ngeen di dog ak mbokk moo nekk nii wa taxtaruuna bi suxlika adduna ji taxoon ngeen di waru ci ab taaram moo nekk nii summa yuhbaru bihaa ila naar ñu digal sawara ñu digal adduna ñu yóbbu ko sawara fa taqulu subhaana adduna taxaw wax na ñu daal yaa ilaahi yow saa borom ayna ahibbaa'i man adduna ana samay soppee ñi ma soppoon ana ñu wa aqbaa'i ñi ma toppoon ana ñu wa ashyaa'i samay àndandoo yi ana ñu ana ñett ñu ñi ma soppoon ma ana nag man ñu ne suñu borom na jëfante ñëpp xanaa dama dugal sawar bàyyi leen fa yuumaru bihaa ila naari mahaa bu ko defee ñu soppoon adduna ñu naan ànd ñu adduna ñu digal leen ñu ànd ak sawar ñu ànd ak adduna dem sawar adduna ngi nii ba tey bokk na ci loolu misaal adduna Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ne yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ma yaa Aba Hurayrata a turiidu an uriyaka dunya ndax bëgg dama wan la adduna nee na mu ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi fa qultu na'am yaa rasulallah fa axasa bi yaddi wantalaqa xatta waqafa bi ala masqalatin fiha ru'uusun lil aadamiyiina mulqaatun wa baqaayaa xisaamin naxira mu jàpp sama loxo ñu def ba ci ab sën ñu gis ci ay bopp doomu aadama yuñ sànni ak ay yax yu fu na waxat tamasaxat wa tallawasat bi najaasatil aadamiina ma nga tax fottiku jaxasoo najaasa yi sama si doomu aadama yi fa qaala yaa Abaa Hurayra haadihi ru'uusu nnaasi allati tarahaa kaana misla ru'uusikum mumtali'atan min al-hirsi wal ijtihaadi ala jalbi dunya ne ko bopp yi nga gis ñu sànni ko fii tey comme seen bopp yi la de daa fesoon dell ak kër ci àdduna ak farlu ci dajale àdduna wa kaanu yarjuuna min tuuril a'maari maa tazuun ñoom ñii nga gis seen yax yi ne fii seen bopp yi ne fii tey ñu faatu bu yàgg ñoom dañoo jàppoon ne dañuy gudd fan comme yéen ñi ngeen yaakaar ne day gudd fan suñ ko kenn ko nit ñun jàpp na day gudd fan te bis bi yëpp ñu am ñu jël yóbbu ci armée yi kon ñëpp gudduñu fan mu ne wa kaanu yajiduuna fi jam'il maali wa imaarati dunya kama tajiduuna fi jam'il maali wa imaarati dunya ñoom dañ doon xam ci dajale adduna ak dundal adduna ci dajale alal ak dundal adduna ni ngeen di farloo yéen ñi dund ci dajale alal ak dundal adduna waaye fal yawma naxiratul xisaamuhum wa tallawasat ajsaamuhum kama tara waaye gis nga tey jii seen yax yi funax na seen yaram yi sax nga mën a ni nga ko gisee nii daal ne ko yëre yu ràpp yi sër yu ràpp yi nga gis dagit sër yi nga gis mooy seen yëre yi daan tuwaale ko bu ñu waree tuwaale mooy yiñ daan sol wax ko daawa ak bu ñu waree taara wa haadihi al-xiraqu kaanat thiyaabuhum allati kaanu yatazayyanuuna bihaa inda tajawuli waqta da'wati wa tadriib waaye tey nag fal yawma alxatha riihu fi najaat seen yëre yooyu gis na sagar yaag yooyu ñu ngi noonu tey ngelaw li sa indi ko sànni ko ci sobe si wa haadihi dawaabuhum allati kaanu yatuufuuna alayha aqtaar al-ardi daa bi yi ngeen gis ñoom itam ñoom lañ daan wëree goxi àddina yi goxi suuf si wa haadihi najaasaatu kaanat at'imatuhum allati kaanu yaxtaaluuna fi taxsiilihaa wa yanhabuhaa ba'duhum min ba'din wa min ba'din qad alqaw bihaa xabii'atan natinatan laa yaqdiru ahadun alaa qurbihaa min shiddati natnihaa mu ne ko sobe si nga gis mooy seen ñam yu neex yi nga xam ne seen daan sonn ak di fexe ngir am ko mooy yi nga xam ne moom la daal biiroo
dañ daan biiroo tey ñu ngi nii bon xeeñ kenn mënu koo jege ngir min surati naqliha taraf xasawam la daan ne ko fa haadihi jumlatu ahwaali dunya commencé mbiri àdduna daal mi ngi nii suñ ko gisee nii wa tara kama tashhadu wa tara mu ne fa man araada an yabki ala dunya fali nga jooy àddina nga jooy àddina fa innaha mawdiul bukaayi àddina barabu jooyukaay la xaala Abu Hurayra radiyallahu anhu Abu Hurayra nee na fa bakaa man kaana xaadira min xam nee na ñu ñoom foofu ñëpp ñu teewal foofu fi nit ñi jooy suñ bi nee na te falaay gaañu ne ndax xam ne dañu amoon waxtu mi ngi jeex suñ bi nee na min xaar bokk na ci misaalu àddina annahu kaana fi samanihi saalifa si jamono yonent Yàlla Isaa amoon na ñett ñoo xam ne salaasatu saa'ina fii tariiqin ñett ñu doon dox ci aw yoon fa wajadu kanzan ñu gis am ndam am trésor fa xaalu fal yamsi waaxidu minna yashtari lanaa ta'aaman ñu am kenn ko dem jël ñu lekk ñun ñaar ñi ñu toog xaar fa madaa ahaduhum yashtari lahum ta'aaman kenn ci ñoom dem ngir gën a aw lekk luñ lekk fa xaala fi nafsihi ba mu demee jël lekk ba noppi daan ne as-sawaabu an aj'ala lahumaa summan fi ta'aami li yaakulaahu fa yamuutaa wa anfaridu ana bil kanzi dunahumaa man daal li ma war a def mooy naa leen defal tooke poson ci ñam bi buñ ko lekkee ñoom faatu man dong ma jël ndàmbale bu ko def séddoo du fi am man dong maa ko féetoo waaye wattafaqa rajulaani annahu isaa wasala ilayhimaa xatalaahu man farada bil kanzi dunahumaa ñaar ñoom bàyyi te déglu sa lekk te dafa leen poson si sa lekk la ñaar ñooñu ne ñoom itam déggoo ne bu ñëwee jël moom nii jëli lekk la nañ ko rey buñ ko reyee ñun ñaar ñu séddoo kon day gën a bari xaala falammaa wasaluhumaa bi taxaami al masmuumi xatalaahu wa akala xumaata moom ba mu agsee rek avant muy wax dara ñu rey ñoom ñaar lekk ñoom la ñoom ñaar ñu tam ñu faat kon gis nga kenn mënut a mujj a jëriñoo ndàmp loolu àddina tamit xëccoo àddina nii rek lay demee nee na Isa fa maata faktaas Isa alayhi salaam bisaalika mawdi ma al-amaari ne fa xassa alayhim xas Isa dafa ànd ak amaar yooyu ba ñu romee bar boobu leen ñett yi lii suma xaala mu ne haadihi dunya fanzur kayfa xatarat haa'ulaa'i salaasa wa baqiyat min ba'dihim mu ne xoolal àddina rek ñu ngi nii naka la rayee bëgg àddina rek tax na ak xëyatu àddina tax na ñetti ñëpp faat kee dafa leen ko sant ne ñoom ñaar ñu faatu moom mos a xayma la ndàmm la ñee moom itam bu ñëwee ñu rey ko ñu ñaar ñu tudd ko ci lay moom ñu wax ñu rey ko ñoom ñaar rek foto la ñoom ñett ñëpp ñu faatu àddina yi mu ne waylun liman talaba dunya tuskare alkane ñeel na ku sàkku àddina sëñ bi ne nag wa amsalatuha aktaru min an tuskara fi hadihi al-xaat misaal yi may jox ci àddina ëpp na bi di ko tudd fii ci pays bi loolu ne kon lu bare bare la ci njabaru àddina kon gis nga indil mu na ci àddina ay misaal yu am solo yaakaar naa war naa mat juróom-ñaar te àddina juróom-ñaari bi àddina moom doo ko mën a xam juróom-ñaari fan la semaine bi juróom-ñaari fan la mooy rafetoo rek di ñëwaat doomu aadama kër yi muy fiyo rek juróom-ñaar la kon sëñ bi indi na fi juróom-ñaar boo ko taxañee ci misaalu àddina kon sunu téere bu am solo bu gànjoor bi mu ngi noonu kon tey sëñ bi daal fi mu ànd ñun mooy xamal ñu ne àddina amul solo noflaay amul ci àddina ju amoon sax bis yu néew la te néew boobu dafa jaxasoo ay coono ak ay jafe-jafe kon yow mi nekk ci àddina bu la àddina yi teel fexeel góorgóorlu ngir am noflaay àllaaxira bi nga xam ne moo sax mooy des fexeel am nguur bi nga xam ne du jeex ba mukk ku am xel lii war naa yomb ci yow waaye ni àddina doonee ak njabar ba dàq ñëwaat xaaru ko ak maaram dalay wan dafa dal ak yow te fekk ma ngay wan ginnaaw kon mbokk yi
daa mel ni waxtu sépp di wax jeexul waaye li amoon ci waxtu jeex na kon mën na yem ci ba jotaay bi di ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu